gars yi ñu tàppate écran bi mu yéeg waaye ñu tàppate écran bi mu yéeg ñu tàppate écran bi ñu tàppate écran bi ñu tàppate écran bi gars yi ñu tàppate écran bi ne écran bi yéeg ñu tàppate ko mu yéeg ñu tàppate ko mu yéeg na yéeg waaye na yéeg na yéeg na yéeg na yéeg na yéeg na yéeg te ngeen bës écran bi di ko dóor connexion bi ndax connexion bi ndax mi ngi baax daa mel mais Madrid ziar naa la mon ami mon frère borom adduna bi ziar naa la saa bëgg waa te ngeen di tàppati nag écran bi mooy daw mooy dem ak a ñëw mooy daw ak a ñëw connexion bi day déconné na xaaral ma defar ko léegi fayal taalaat il faut ma fay taalaat connexion stable ma fay taalaat ko ngeen gis yéen non kaw connexion bi baax de li ñu war a wax nii tey dafa bëri de wala baax na c'est bon stabilité baax na ah ma bañ a fay ok baax na léegi ñu tàppate écran bi nag ñu partagé écran bi tàppate ko patriote yi live bi war naa gën a mën a yëg lii live bi war naa gën a mën a kawe lii war naa ëpp lii live bi war naa ëpp lii di dem mi ngi baax ah si la normal waaye yéen bu normalé ci yow rek muy cool bu normalé ci yéen rek muy cool ñu tàppate écran bi gars yi ñu tàppate écran bi te partagé ko gaaw heure bi moo jot nag mënuñu koo sensé de 23h lañ waxoon Europe 21h Sénégal heure bi moo jot ma daal di taal mënuñoo sensé heure bi tàppate leen écran bi rek ñu partagé ko ah wax ngeen dëgg bruit bi xaaral ma dindi bruit bi quoi am na bruit de waaw kay live bi watam bruit gars yi ñu tàppate ñu partagé waaye ñu tàppate ñu partagé ñu tàppate ñu partagé gars yi kii bi connexion bi ba tey baax na connexion bi bu normal dëgg fii nii day verte mais dafa zone quoi gis naa ne dafa zone su normal dëgg-dëgg ci kaw nii day kii day verte warta zone mais tàppate leen ngeen partagé gars yi aca gars yi ñu tàppate partagé tàppate partagé gars yi tàppate leen écran bi ngeen partagé ko suñu amee 1 million tapotage ngeen joxe live bi ku nekk ci yéen jël live bi jox ko 10 personnes ñu daal di commencé incha allahu rabbi na ku nekk ci yéen jël live bi jox ko 10 personnes te ngeen tàppate écran bi mu yéeg live bi dafa war a yéeg
patriote yi fan la nekk dañu ne la wala live bi war naa mën a ëpp lii maanaam lii nekk ci kaw live bi nii dafa tuuti war naa gën a mën a ëpp lii dafa war a yaatu waaw kay ñu toppate ñu partager en attendant met cotti ak a bëgg kaar man ko yaa bëgg kaari met cotti ok gars yi tàpp leen 1 million de tapotage ñu commencé 1 million suñu amee 1 million de tapotage rek ñu commencé en attendant 1 million de tapotage suñu ko amee daal di commencé duñu xaar kenn waaw connexion baa ngi baax rek loolu moo ci am solo ndax bëgguma commencé ngeen naan connexion baa ngi def nii ak deful nii bu dee connexion bi mi ngi baax ci yéen rek c'est bon bu dee connexion bi mi ngi baax ci yéen rek c'est bon ñu daal di commencé nag léegi ku ñëw fekk ñu fa waaw ok gars yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ziyaar patriote yépp di nuyu képp koo xamante ni patriote nga ak foo mën a nekk rek ñi ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax léegi gars yi dafa am loo xamante si nii moom lan war a waxtaane tey connexion bi mi ngi baax mbaa li ñu war a waxtaane tey mooy Ndeye Khady Ndiaye ak ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr ñiy génn di yàq derum Ousmane Sonko te dëgguñu ko fenn fudul ci yoon dara parce que dossier li nu bëgg mooy tey li waral live bii ma def ko tey mooy man Adamo damaa bëgg man dossier bii di Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ñu close ko bu ma paree fii moom gaw ma ne danañ génnati di wax parce que tamit mënumaa comprendre dossier boo xam ne ñëpp xam nañ ne ay fen la ñëpp xam nañ ne ay kàcc la ñëpp xam nañ ne li ñuy wax dara du ci dëgg mais ñu continuer di duul continuer di sos saa yu nu banquee génn ne Ousmane Sonko moo ma def lii moo ma def laa fii la ma jaar ak man dossier bi ni business laa bëgg mu arrêté te dina arrêté de dina jeex ku ci banque ci ñoom génn Adji Sarr bu banquee génn daf ma doon laal daf ma doon def nangam Ndeye Khady Ndiaye bu màggee génn Ousmane Sonko nangam Ousmane Sonko loolu moom mooy arrêté te dina jeex patriote yi yéen bu ma leen waxee dina jeex man maa leen ko wax bu ma leen waxee dina jeex te man maa koy jeexal parce que gis nga yii ñuy def nii ak manipulation yi ni def maa leen ci jiitu fuuf ba ma koy def booba defagul ko maa leen gën a xam li ci nekk fuuf dossier bi ne business di ci wut xaalis dañ war a bàyyi fii ñëpp xam na ne li nekk ay fen la ay kàcc la dara du ci dëgg duul ak sos lan fi nekkee ak nettali ak di wax loo xamante ni du dëgg pour yàq deru Ousmane Sonko su ko defee nag ñu woo leen naa leen waa Ndeye Khady Ndiaye génn na wax de Adji Sarr génn na wax waa baa ñoom danoo am dara 2021 ba tey buñ yoroon dara ci Ousmane Sonko génne nañ ko mosu ñoo yor dara ci Ousmane Sonko dara dama ne la Ousmane Sonko ni mu mel yàlla moo ko def buñ yoroon dara 2021 nit ñi deenan fi lu na xew na fi ba tey yor naa lii yor naa laa lale xew na fa ñëw na fa amuñu vidéo amuñu benn preuve ci li di wax yorulul Ousmane Sonko dara lu dul dañuy wax ay wax pour ay nit woo leen di leen jox xaalis ci suuf maanaam saa yu nu banquee nag la di génn loolu moo war a arrêté xelu sénégalais yi ni foowee sénégalais yi ni manipulé loolu moom moo war a arrêté léegi nag hôtel banque may fëgg xam naa danaan ma waxal ndànk te xamul ne patriote yi seen yaram dafa tàng buonasera si ok
piano mooy ndànk-ndànk gars yi ok no problème yaram yee tàng may ñu loolu léegi ci affaire Ndeye Khady Ndiaye ci laay ñëw bala maa ñëw ci ci Adji Sarr laay ñëw bala maa ñëw ci Ndeye Khady Ndiaye Adji Sarr bële passé dama génnoon ma def vidéo ne Adji Sarr yow kat sa ëmb bi jaaxal nañu ëmb boo xam ne nii 5 ans la nit ñaa ngi ëmb 7 ans nit ñi di ëmb déggal nit ñaa ngi ëmb 7 mois nit ñi di ëmb 8 mois ñii di ëmb 9 mois yow ëmb boo xamante nii juróomi atu yàlla aji nga ne dangaa biir te mënoo génnee doom yàq ko loo xamante si nii kenn mësu koo dégg ci àdduna bi Adji Sarr yëkkati téléphone am woo ma naan ma gam ni muy def rek Adamo yow xanaa mënoo bàyyi sama tur bi semperi ma ne ko kattal sa ndey nga naan mënoo bàyyi sama tur bi ëmb 5 ans fan nga ko gis aji tant que amoo doom duma la bàyyi te nag lii may wax nii ci live moom laay répété waat moom xam na li ma wax ma ne ko aji tant que amoo doom duma la wàcc ndax parce que yow yaa taxaw ci kanamu Sénégal yépp fen ka da ngaa biir tant que doom génnul ci sa data bi aji duma la bàyyi Adji Sarr jéem na maa corrompre côté bu ne xam na li may wax woo na ma téléphone naan damay woo rek damay boole ku tudd yaay ni ma ko waxee rek laa leen di waxee moom dama lay booleeg yaay Fatou Diagne moo may xaalis wala mi ngi gu Maroc yow xam nga ko moom dossier bi woo na maa corrompre côté bu ne Adji Sarr côté bu ne da ngeen a war a xam ne Adamo bu njëkk ba ak Adamo tey bi bokkul gis nga Adamo bu njëkk ba li ma gën a réccu sama àdduna mooy man li ma daan def mooy ñu may jox xaalis rek naan ma waxal may wax waa APR lu ne def loo nan ma ko fii lu ne ma di ko wax Ousmane Sonko te dara du ci dëgg xam naa ne ci ay dul la nekk mais di ma corrompre di ma fay naan ma waxal lii Ousmane a def lii Ousmane loolu laay jéggalu ci kanamu Sénégalais yi man maa dem ba xool xam ne daray àdduna jërul lii daray àdduna jërul topp ci ay complot yi nga xam ne yépp ay fen la man léegi intérêt Sénégal rek fu Sénégalais yi nekk fa laa nekk fu nu nekkuma fa mais bu njëkk ni ma doon doxee moom vraiment baaxul Doro Gueye bu jógee fi ñii ñoo ma daan fay nag APR tey laa di ko wax ñii ñoo ma daan jox xaalis Doro Gueye Farba Ngom Pam Malick Ndour Abdoulaye Ndiaye Ngalgu des na kenn de Doro Gueye Pam Malick Ndour Abdoulaye Ndiaye Ngalgu Amadou Ba ci la nekk ndax doom jéem a daan yónnee xaalis Ibrahima am na keneen borom bopp bu ovale bi ñii ñoo ma daan jox xaalis may wax te li ma daan wax yépp dara du ci dëgg Cheikh Yérim waaw kay Cheikh Yérim lin ma daan jox xaalis may wax ci Ousmane Sonko yépp ay dul la fii 2021 ba muy metti ma ànd ak ñoom naan Ousmane def lii Ousmane def lee Ousmane deful dara man xam naa ne ay dul la de ma topp leen rek ñu may jox xaalis guerre bi metti lool ñu ne taal nañ kër Kaliphone ñu ne fan la ni waaj a taal nan taali kër Adamo Doro Gueye woo ma téléphone ci guddi gi ne ma non il faut protéger il faut te protéger ma ne ko nu may protéger man damaa nu may protéger moom kay yaa yéen a ma dugal ci lii waxal lii Ousmane xeex baa ngay jool kër Kaliphone ngay tàkk ndax taal nañ ko te sama kër yaay jéem a tabaxuma ko sax Ibrahima ko tabax ma jàpp ci rek amaguma kër Ibrahima la ma jàpp ci ñu tabax ci kaw kii tabax ci kaw buñ ko taalee rek moom mooy loolu. Doro ne ma bu dee forme de sécurité policiers yi mu ne tout Dakar sax ins bi ni mu toll nii pour koñ yëpp am policier problème la moo tax yow da ngay wut ay sécurité ñu fay leen kenn ku nekk ak lu muy fayeeku nga defal ma bilan bi ma yónnee la ko ma woo Matar Gueye woote Thiès man ñii ni ma leen xamee te li may wax nii ku ci weddi ma teg si audio léegi man damaa dem ba sës maanaam APR bu ci dof-doflu duggati ci Ousmane Sonko ma katt sa ndey say audio te képp ku ma am fit na weddi ku am fit génnal ku am fit ñi may lim nii génnal ne mosoo jox xaalis Adamo rek loolu rek laay xaar ku ci am fit yow génnal taxaw rek nga ne man de musuma jëflanteeg Adamo dong ma katt ndeyu réew mi kese nag yéen ñee rek may dégg ku ci am fit rek génnal ku ci am fit rek génnal ne musuma jëflanteeg Adamo ku ne xam na Adamo day enregistré te day tey ay preuve Doro ba ma waxee loolu ma woo Matar Gueye mbër ne ko dama soxla sécurité ndax patriote yi yëngu nan te taal nañ kër Kaliphone man cee teg sama kër Matar Gueye wutal ma ñeenti ponkal juróom lan
ndax ban ma wanee vidéo caméra yi xam nga man sama kër danoo yor ay vidéo caméra Ibrahima mu kole gaare soo bësee da ngay xool ñaataa nekk ci mbedd mi ñii ci mbedd mi la ñuy toog ñii ci kaw terrasse bi ñii ci kaw 5 lan yàgguñu fa nag ba coow li calmé Ousmane Sonko ji ba mu calmé lan ñibbi ñu fay leen ku nekk 150 000 ñoom ñëpp dooroo leen fay dooro moo fay xaalis bi yaa ngi dégg lii lan may defal ak ñeneen man damay toog ak ñoom fu ne ci Paris di ànd ak ñoom lii Adji Sarr di def ak Ndeye Khady Ndiaye ñu ko koy defloo nii maa ko ci jiitu fuuf mais dama dem ba xam ne àdduna amul solo te nit ki lépp loo waxal doomu aadama te du dëgg boo dee ci kanamu yàlla di nga ko layoo Ousmane Sonko deful dara man de dama part personnel li ma dox yëpp damay dul ñoom ñoo nekkoon sama ginnaaw rek comme ni ñuy def nii di la manipuler waxal lii defal lii créer lee defal lee Sonko deful dara wàllu yu la Ousmane Sonko fen rek lépp ay dul la léegi nag dossier Adji Sarr ba ma ci duggee Adji Sarr ci boppam moo ma woone damay booleeg yaay faatu Diagne ne ma yaay faatu Diagne day gën nag kilifa gi sax dum naan tur bi Macky Sall moom Adji Sarr moo ma ko wax yaay faatu Diagne day gën nag Macky Sall lépp lu ma soxla yaay faatu Diagne moo ma koy defal moo may jox xaalis bu bari boo ñëwee ñu comploté Diomaye Faye danañ lekk ci moom xaalis bu bari comme nin ko daan defee ci APR parce que ñoom danoo bëgg may wax loolu tax a génne nii bu ngeen bëggee dégg-dëgg Diomaye plus de 2 milliards la génnee jox ko Ndeye Khady Ndiaye teg ko ci taabal ji pour ñu yàq Ousmane Sonko pour mu changer version ñoom ñëpp kenn du ci ay gor ay jaam lanu man jéem nañ maa corrompre côté bu ne Ndeye Khady Ndiaye mii nee na ma man Adama mën na maa booleeg Aziz Faye ak Mansour Faye barke alxuraanul karim yi Ndeye Khady Ndiaye di ko weddi ma ne ko duma ko def waaw man léegi damaa dem ba gore patriote yi man dama ne combat Ousmane Sonko bii barke Serigne Babacar Sy kenn du ma ci xolal kenn du ma ci jënd billaahi wallaahi wa taala yi bu ma doon jënd par saa yi ma gis benn patriote ñu naan non Adama gëmul dara bu gisaatee xaalis bu bëri day dem saagawaat Ousmane Sonko man patriote dañ may jox xaalis yéen yoru leen xaalis di yéen ku leen jàpp di leen jàpp te yàlla tax rek ku leen di jàpp di leen jàpp ngir seen bëgg Sénégal rek ak bëgg Ousmane Sonko mais xaalis bu ngeen di joxe moom wax dëgg yàlla patriote yi am nañ ko mais Ousmane Sonko moom fayul xaalis kenn Sonko ku ko bëgg moom wax dëgg yàlla doo torox ndax patriote yi ñoo lay gis yéene la lu ne ñoom danoo baax seen xol dafa rafet duñu fay nit mais mën nañ teral doomu aadama mais Sonko du joxe xaalis pour ñu koy défendre man maa dem ba xool xam fi dëgg bi féete gisoo gaynde yaa ngi commencé Bellingham léegi man maa dem ba xool xam fi dëgg bi féete ma féete fa muy Ousmane Sonko barke Serigne Babacar Sy Ousmane Sonko mooy dëgg lu leer laa leen wax man damay jégglu di tuub ci li ma ko daan wax ak lin ma daan wax loo di ma ko yónnee ma di ko wax te dara lu ci dëgg lépp ay dul la Adji Sarr ci boppam moom nee na ma man ci lamiñam que waa APR ñoo ko doon comploté muy def lii muy def li mu doon def lépp complot la te gañewu ci dara amu ko ci dara parce que Adji ni mu yaakaare woon noonu lay réussir ci dossier bi réussir wu ko noonu gars yi dañ ko utiliser day ci maan yem ma ne ko nag lii lépp yaa ko teg sa bopp parce que wéro am dof nga séeréer yëpp yaa ci gën a doxaan sa ndey yow ak Diomaye Faye yéen a gën a doxaan seen ndey ci séeréer yi deru séeréer yi ngeen yàq parce que ay jaam ngeen séeréer ba muy séeréer nit ñi dañ koo nawoon bëgg ko mais ba ngeen duggee ci askanu séeréer la séeréer yàqu parce que ay jaam ngeen te séeréer yi ay gor lanu yéen ay workat ngeen du ngeen ay nit ñu baax yaa ngi dégg léegi nag Adji Sarr jéem na maa indi ci côté boobu ba sonn man maa bëgg te ñëw parce que man li des sama àdduna kenn du ma jële ci patriote kenn du ma jële ci bëgg Ousmane Sonko te kenn dootuma jëndati fii ba ma taxaw fii di wax Ousmane Sonko lu ñaaw barki Serigne Babacar Sy man damaa gëm ne lu doomu aadama di maye rek liggéey mën na koo may xaalisu gouvernement bi rek la ni mayee te xaalisu askan bi la dafa am fooy toll il faut nga jàppale askan bi jàppale sa réew bàyyi sa intérêt bopp tey xool intérêt sénégalais yi jamono jii fii laa toll gëj na maa kaade gëj na maa génn di wax xam ngeen léegi kan moo mën a génnee Sonko rek ñu génn wax ay kàddu yu ñaaw Sonko ma génn ñu génn dal ci kaw Ousmane Sonko ma génn Sonko rek moo mën a génnee jamono ji laay fi gars yi di wax ak li Khalifa Sall di wax ak di dajale ay nit di camp midi ak soir maa ko dàq fuuf pare saa yi mu teg benn cas de waaw merci beaucoup Béni Dame pare saa yi mu teg benn cas te xamul ne cas bi mu teg boromam ci man la ñëw ma ne ko defatuma loolu mu dem ca Kali damay toog di ko seetaan mu leer ma ne kii ñëw na ci man maa ko yóbbu ca Kali parce que amatuma jot bi
nekk fii di wax diw def na lii diw def na laa jàppale sa réew moo ko gën te moom ab naafiq la manipulateur la comme Ndeye Khady Ndiaye doomu xaram la comme Adji Sarr c'est la même chose Khalifa Sall ak ñoom ñett ñooñu ñooyam waaw léegi nag par rapport ak Ndeye Khady Ndiaye ci lay ñëw Ndeye Khady Ndiaye Rox la woo téléphone ne ko Adamo de patriote yi jox nañ ko bopp te gis naa ne dañ koy seetaan ci lu bari est-ce que mën nga maa may rapport ak Adamo ma waxtaan ak moom ndax aw ma numéro am Rox tamit ne ko waaw loolu amul benn problème Ada sama càmmiñ la sama góor la mu dugal ko ci appel bi mu ne ma patriote yi dañ maa sonal lu ne lan may wax te xamul ne Ousmane Sonko déggaw naa ak moom téléphone ba jéggal na ma li ma doon wax yépp ay heure laak jaxasoo boo ëmbee ëmb bu ndaw ak yooyu da ngay nerveux yeeg yooyu ah il faut nga jàppale waan ma yaa ma mën a dimbali ndax patriote yi moom jox nañ la bopp te yow la nu gëm ma ne ko ok dégg naa la te moom dafa am sens sax ma ne ko dégg naa la léegi Ndeye Khady Ndiaye après dinañ jokkoo suuf jëla si ma numéro wax Rox ne ko allo Rox mu ne ma waaw mu ne ko déglu ma bu baax gis nga Ndeye Khady Ndiaye mii gis nga Ndeye Khady Ndiaye bu ko te delluwaat ci Ousmane Sonko di laajal Rox du ma bàyyi ma fenn dafa bëgg a ñëwaat ci Ousmane Sonko ba jaxasoog patriote yi léegi bu jaxasoog patriote yi mën a amaat neneen ci patriote yi yóbbul ko waa ñee xaalis lay topp te boo gisee ni muy waxee xam ne xaalis génn na nan Dakar ndeyam maa ko wax Rox ma door ci taabal ji ne ko génneel 4 millions léegi ma jubale teg kii ma jubale la ak patriote yi 4 millions ci taabal ji léegi sa waay fii da ngay muus ñoom xaalisu gouvernement bi lan yor di du seen xaalis bu ñu liggéey kun ci jox lekkal képp ku ñu jox ci xaalisu patriote yi ci kii gouvernement bi lekkal ndeyam xam nga lan moom solo bu la kenn xeeb bu kenn yàq sa crédibilité da ngay lekk ba pare na pat nekkaat ci sa combat nekk fi nga nekkoon bu la kenn dugal bu la kenn manipuler man lekk naa xaalisu Ndeye Khady Ndiaye te waxuma ci moom lii maa ngi leen koy doog a wax faale wu ma ko ni ko Ousmane classé laa ko classé ndax xam naa ne doomu xaram la manipulateur la yi muy def maa ko ci jiitu ma ne Rox nan kat ndeyam Rox ne ma non waaw merci beaucoup Rox ne ma Rox nag ak a gore barki Serigne Babacar Si xam ngeen lan la ma Rox wax Adama loolu mënuma ko merci beaucoup anenum loolu yow yaa ko man Adama mënuma yooyu ma ne ko mënoo yooyu man moom damay jëri paas ba pare du ma def saram ndeyam ma ne ko léegi xoolal mënul 4 millions na la jox benn 2 millions mu ne non Ndeye Khady Ndiaye woo ma ne ma non man instant bi Ada waa ji mooy Ousmane Sonko dinaa tegal audio bi de waajee Ousmane Sonko damaa war a jox xaalis bu bëri mais mënuñu koo jaaree ci kii est-ce que du ngeen jël 650 000 rek ma ne ko dugalal xaalis baa ngi nii de maa ko lekk preuve kay maa ci teg tànk laa yéen xanaa xamu leen Adamo yéen patriote yi nee naa leen bu leen guerre ci combat dee leen may seetaan bu laalatee Ousmane Sonko bu kenn wax bàyyi leen may wax xaalis baa ngi nii man la ko dugalal min ko dugal dat beeg yëpp a ngi fi da ngeen ko gis alors Ndeye Khady Ndiaye fu mu nekkati fii Ndeye Khady Ndiaye man may nitu preuve mi ngi nii lire leen 645 000 frais de 5 000 moo ci génn mi ngi ko dugal le 6 luliyo heure baa ngi nii 18h32 xanaa du man may nit toog leen rek da ngeen dégg lu ngeen mës a dégg nee naa leen man yéen xanaa yéen wóoluwu leen ma yéen toog leen rek toog leen ngeen déglu ma rek live niveau fii la